di leen ziar di leen dalu ak comme di leen baal ak man la Cheikh Babacar Dieng nekk muxaddamu Baye Niass ngi liggéey ci tarixa Tijaani yàlla tamit dimbale ma may yëngu ci rajo Alfayda FM bi nekk ci Kaolack samedi bi passé mbir mu doy waar dafa am ci capitale Saloum mooy lakk gu métti gu am ci marché central bi fi ñuy wax mbaari fugg jaay laalaale mbaaru effet ak mbaari jën ci Kaolack waaye kéemaanal suñu borom feeñ fi nag loolu yëpp day gën a dëgëral waaye day gën a dolli yaakaar dolli ngëm njàngale mag ñi ak tegu ci yoon lan la mën a jur mooy vidéo bii ngeen gis ci suuf benn téere xasaayit boo xam ne mbindam Cheikh Ahmadou Bamba ku tedd ki moo ci nekk fi ñu ko fekk ci biir mbaari fëgg jaay mbooleem lu ko jege woon lépp lakk na li tegee ci kawam ak li nekkoon ci suufam ak li ko féetee penku lu ko féetee xarfu lu ko nekkee bër ganaar lu ko nekkee bër saalum lépp safara si def na ko dóom mais téere bi amul cers sax boo xam ne lakk na ci du mbind mi nag mais photo Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom mooy couvrir téere bi moo tax kiraama googu fenc téere bi sax su amuloon photo mën nañu sikk ci kan la mais leer na ne mbindam Cheikh Ahmadou Bamba la Xaadimul Mustafa loolu nag day gën a dolli yaakaar nit ñi waaye day gën a dolli yaakaar ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum soufisme te gëm li nga xam ne moom moo di tarixa ndax koo xam ne ay waxam photom lañ jël def ko ci këyit ak ni këyit sensible ni mu mënee lakk ak ni safara doyewaar ak keroog lakk gi amoon ci Kaolack li fi safara si def mu tëb mbindam kooku ak photo kooku day màndargaal na kon kooku dégg ko gëm ko topp ko ànd ak moom doy na yaakaar ndax nag ku lakkul ci àdduna doo lakk àlaaxira mu doon kéemaan bëri yoo xam ne dafay gën a màndargaal ne mbokk yi jaar ci yoon rek moo am solo waaye nag jokk ci ko jokk danay tax a jokk wéeru it mooy li gën a wóor yal nañu yàlla may dégg ak topp dimbali ñu ñaan yàlla tamit mu fayal ñu mag ñu baax yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm am nga nag su ko keneen waxoon ku bokkul ak man mun nañ ne kii daal murid la rek muy wax waaye man taalibe Baay Ñas la muqaddamu Baay Ñas la waaye nag wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa kenn du seede loo xamul dara te comme lii maa ko fekkee moo tax mënoon naa def vidéo bi dugalal leen ko pour ñëpp barkeelu ci salaamaaleykum wa rahmatullah